C'est le bon, c'est le bégué encore une fois. C'est une émission La Voix du Peuple sur C'est le bon TV. Ñu war a waxtaanee actualité. Actualité nag boo ko gisee mooy ni réew mi doxee ci wàllu politique ak ci wàllu social. Donc ma gis ni jamono jeex dëkk bi xaw naa yëngu tuuti ci Babacar Ndiaye Mbaye Logique laay commencé ñenn ñi di taxé ñenn ñi ay nitu fitna ñenn ñi di kenn ku ne daal di tam sa morom dëmm muy pouvoir muy opposition yow ban gis-gis nga ci am. waaw xam nga nit fitna. jërëjëf. gars yi dañ koy interpréter maanaam koo xam ne day jaay xeet sànni xam nga di gaañ maanaam dafa violent quoi kooku la ñuy wax nit fitna ñoom ñu bëri foo ne fu ne boo gën ñu wéree ne di nit fitna la rek automatiquement seen xel fa lay parce que si loolu la ñuy tàggat. déedéet xam nga mooy nit fitna ki ñu jël ay milliards jox ko ne ko tabaxal hôpital mu jël xaalis bi def ci poosam lekk ko nga jël sa doom di dañ-dañi loolu fitna la maanaam yow teg nga ko fitna mu dem ba foofu war a faju ñu ne hôpital matériel war a nekku fa ba mu ñàkk ci doomam mbaa bopp moom ci boppam mu gaañu ci. loolu fitna la. loolu fitna la kan moo ko teg ki ko teg lan lañ koy wooye ñun. moom laa lay laaj. nit. kon boo jëlee fitna kee kam teg fitna boole ko moom personnellement ñu koy woo léegi ñooñu noonu ñu teg fitna boobu bu ñu demee ba seen boolu muñu kaay fees ñu génn ci mbedd mi. waaw léegi ñoom la ñuy wax nitu fitna. fa laa jëm loolu nga bëgg a wax. waaw fa laa jëm parce que nit fitna moom laa wax sànq. kooku mooy nit ki jël alalu réew mi moo xam tali fa mu waroon jaar mu yemale fa tali ba oto ñëw ba foofu daanu ba ay nit am ci fitna yow mi xam amoo loo reere nga war a jël say doom faj ko ay double fracture ay 600000 tegu la fitna. te boo demee hôpital urgence léegi. soo demee urgence nekkatul urgence négligence la. kon amuñu urgence. kon mbay sunu hôpital yi ñuy def ay milliards amul urgence. man ngay waxal dem naa hôpital Dantec. non urgence laa la wax nga ni négligence. dem naa hôpital Dantec toog ci buntu négligence. non urgence. nit ñëw na ma. non ku baax urgence laay laaj. ma ne ko ku baax man maa xam ma ne ko fii urgence amul kii bind tableau bi dafa juum négligence la waroon bind. lan moo tax loolu. urgence Europe la am. fii ku ci ne kut ne jonn ci ni kilifa yi ñu jagleel yóbbu la Maroc wala Europe kon kay ci ànd seen urgence ñun. Babacar nga ni sunu hôpital yi fi ñuy bindu urgence foofu négligence lañ fa war a bind. ba autorité yëpp ci dee bettul gaañoo woo Sénégal far nga gaañoo. léegi yow lan nga bëgg a wax. far nga gaañoo. bitim réew kon daal yow fitna bi da nga jàpp ni ñi koy exercer mooy ñi nga xam ne ñoo jël l'argent contribuable. mais 6 000 milliards war koo def fi ñu ko war a def defuñu ko fa daal di koy détourner ba askan wi di dee ci hôpital yi ñii di dee ak xiif ñooñu ñoo teg fitna au contraire que ñu génn ci mbedd mi yow loolu nga bëgg a wax. ki ka teg fitna nit ki lañ koy wax bu ñu xamul turam boo juddoo day am ay tur avant ñi laa tudd mooy nit ngay doon. ñu naan la liir ba sa bis tudd jot ñu tuddee la Abdoul Khadir maa ngi tuddee la Babacar Mbaye Logique. kon nit nga doon nit ki jël alal réew mi lekk ko moom kase tam am loo xam waroon nañ koo def nga xoole ba ay nit ñàkk seen bakkan mbaa ñu am ci ay lor nga teg ñooñu ay fitna nit moo leen teg fitna moo ñaan ko nit fitna mais kii day xeex kii daa am lu ko naqari mu génn di wane métti. kon kooku yow da nga jàpp ni ñi génn di wane seen métit ku mel ne Ousmane Sonko des fois mu def appel. ne na jeunes yi génn. comme ni ko Macky Sall daan defee 2011 bi mu amee lu ko naqari. nga xam ne droit constitutionnel moom moo ne est-ce que jotul ñu leeral askan wi aussi ne que. marche wala génn di wane sa métit nekkul fitna droit la waaye nag nguur gu bon bu fekkee moo fi nekk di ko tere loolu mooy jur fitna. waaye buñ ko bàyyee askan wi defee ko ni ñu ko bëggee. man dama yaakaar ni est-ce que jotul ñu leeral sénégalais yi marche nekkul fitna. ñaari baat la mais dañu ko dul leeral comme ni ma ko leeralee bu leeree askan wi dinañ xam ne ñoom loolu ñuy def du fitna mais sa waajur bu jigéen bu déggee ñaan ci télé bi. arrêté leen fitna yi ngeen di def booy dem daan. gars yi ñoo ko tuddee fitna quoi ñoo ko tuddee fitna. ngir lan ngir bëgg ragalloo askan wi ñu bañ a wax. ñu bañ a mobiliser mais bëgg a lekk. ñu yokk ceeb bi yokk diwlin bi kooku teg na la fitna. fitna rawul loolu. kooku mooy nit fitna. yow mi teg fitna nag. yow yaay génn. pour wane ni teg nañ ma fitna. ñu ne la doo ko fi waxee. déedéet ñu jël turu fitna jox la ko yow nga tudd ko yow. fitna moo toog fële def la muy def. ñu jël tur ba jox la ko yow ngay fitna ñaan la nit fitna yi. est-ce que dégg nga bu baax fu ma waxee maa ngi lay dégg yàlla na la téléspectateurs yi dégg mais man maa ngi lay dégg man. dama bëgg ni ma ko déggee ngeen déggee ko. kon ñi ñu teg fitna ñooy génn di wane ni teg nañ leen fitna ñu tuddee leen nit ña leen teg fitna tuddee leen nitu fitna. 6 000 milliards. ñaati urgence yi ci mën a am. Mbaye doo ma wax waaw. waaw. dama ne nitu fitna
ñi ñu teg fitna ñoo génn di wan opinion nationale et internationale teg nañ ñu fitna ñi leen teg fitna jiiñ leen nitu fitna. waaw kay loolu la. ñun suñu àq ak suñu yelleef dañuy wax. waaw suñu àq ak suñu yelleef bu fekkee ne ñu ko bëgg a baaree bala nga xam ñun du ñuy nitu fitna mooy duñ tabax suñu kër ba mu yegg def ci ay vitres toll fee du si door xeer muy toj xam nga la borom waxee foofu lacrymogène ñun ñoo koy jënd. amul benn gendarme mu mën a jënd benn lacrymogène ndax lañ koy fay bu ko ci génnee bu ci paase mu jeex. c'est l'argent contribuable. oto ba muy xeexee ak ñun ñoo ko jënd te ñoo koy tojaat lan moo ñu metti ba ñuy yàq seen alal loolu lañu war a lijjanti. policier ba ñuy xaañ ñun moom moo opté ne damaa bëgg a doon policier. ngeen di ko dajale di ko fay. ñii ne comme yaa ko bëgg a doon te ñun amuñu jot ñun ñu ngi xëy. yooyu dinañ la dajale bu ñu xëyee ba wàcc dinañ jënd vitale mbaa ñu jënd ngeen baal ma ci publicité bi. ñu dagg mbaa ñu jënd gaz mbaa ñu jënd leneen. ñu dagg 18%. ñu dagg ko ay gis nga borom bitig bii nii li nguur gi di am ci moom moo ëpp fukki junni li borom bitig bi di am te borom bitig moo gën a sonn. 100 francs wala 190 dina ko am ci moom ci luñ fa mën a. mooy 18%. 18% yi yooyu la ñuy dajale ba mu bëri ñu yóbbu ko trésor. di ci fay les fonctionnaires ministre yi fay ci député yi fay ci ba ci Macky Sall mi nga gis ni mbindaan la ci ñun. dañ koy xëyloo. fay ci policiers ak gendarme. boo nee Macky Sall mbindaan la. ay ñoñam ak gendarmerie ne dañ koy jël lu doon ko xëy mbindaan. article 80. te mbindaan mooy ko ñuy liggéeyloo. ku ñu bind. sëñ Touba Xaadim Rasul lañ ko tuddee mooy mbindaan boo nee sëñ Touba mbindaan la mu yonent bi la. kenn du wax dara waaye boo nee Macky Sall mbindaan la ñuy xeex mais lan moo xew ak kuy Macky Sall ba ñu war a xeex ak moom ci mbindaan ak mooy kan. mais dañuy waxtaan ak mooy kan koo xamante ne yow ji Abdoulaye Wade tey moo tabax APIX mais tey bu fi ñëwoon taxaw bi am lu fi bëgg waa APIX génn wax ak moom ndax suñu doole lañ ko joxoon bala nga xam ne ñii xeexewuñ seen doole drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye da nga ko déggati ca ngeen gi neew te tey la mbër yi gën a bëri. ana stade bi du mu ngi fa ana promoteur bi mu ngi fi ana bërikat yi ñu ngi fi. drapeau Aïda Mbodj Bambey mais comme xaalisu nguur gi lañ doon. damay ñëw nga may ci lañ doon joxe te nekkatuñ ko. stade Bambey bi du mu ngi fa Ablaye Balde ca Ziguinchor. sa cigi joor ñaa ngi ko Ziguinchor. chaque 2 jours Serigne Modou ñaa jël bato bi. Abdoulaye Balde ñu jël bato bi fii port. dem bëre ji. ci embarcadère. yóbbu leen mbër yëpp. ñu dem bëri ji kooku ñu doon tuddee drapeau bi ana mu ngi dund. ana mbër yi ko doon bëri. ñu ngi fi. ana promoteur bi. mu ngi fi xeexewul woon doole. lu changé. lan moo changé dañoo gën a yokk ay stade yi. léegi lu changé kon. léegi léegi lu changé ba tuddee tuñ ko. parce que xeexatul dooleem. falootul. nekkatul poste ba. nekkatul ministre wala député. aw Kuddu Ndiaye ana ay drapeau yeneen yoo xam tey ñooñu yëpp jógatuñ seen i drapeau te moment ba ñuy nekk ci nguur gi kenn sañ def benn kii lamb mbaa football te tuddewu leen coupe ba mbaa nga fu tudde leen drapeau ba. kon Marème Faye Sall enveloppe yi muy defar. du dooleem di jël di joxe maanaam loolu tam bokk na ci fitna gi. parce que bu ñu demee ba ñoom ñu nangu ni xam nga tey ñun li ñuy marché ñoom ci boppam dañ koo nangu. ndax ñoom nañ daal dimbali daaw. ren dafa gën a yokk kon mooy wane ni ndóol gi daa gën a yokk léegi nga génn ne damay wane ni ndóol gi yokku na ñu jàpp la duma tëj wala ñu dóor la ñu yow da ngaa nekk nitu fitna te ñoom ci seen bopp ñoom ñoo exercer fitna bi suñu kaw léegi yow lan nga ko gisee loolu. dañoo jël sama tur ma tudd Mbaye Logique Babacar Ndiaye ñu naan ma Mbaye Logique ñu jël sama tur bu ma génn si biti def dara ñu woowee ma Kona. noonu la mbir bi demee. te lépp Kona la. mais su ma sànnee xeer Kona laay tudd. su ma deelee sama ko tudd ne nit ki teg nit ñi fitna ba mënuñoo lekk ba suur. nga téye benn 800 millions ci li nga déclaré. 800 milliards 8 milliards. déedéet kii laay wax. Farba. waaw Farba waaw. ñu ne 800 millions lañ génne foofu mooy milliard bu manqué 200 millions ci li mu wax. tey su ma ñëwoon fekk poste Kona manqué wu ma manqué fekk fa 10 000 francs ma jël 10 000 francs yëpp. déedéet. automatiquement dañuy xam kan moo ko jël dama fay sàkk 1000 francs kon lam fa bàyyi moo fa des. kooku tëddi ci loolu. tam doonoon géwal tukulóor. moo def fit doon taggaate kañ la géwal ak foo mënti bokk di taggee ba mën a ndee ci 800 millions ci ab tagg. fan la am kon loolu mooy fitna bi. kooku lekk loolu ñu jël 6 000 milliards 35 milliards jël ci 94 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko boobu ba léegi kenn nangu ko see woo ñu leeral ko si. loolu boo ko dajaloon tey xiif gi dafay jeex. léegi kon da nga jàpp ne Babacar kon loolu mooy fitna bi. tey maanaam boo gisee ñi ñëpp ku wax na Macky Sall parce que mooy ndey mbilli gi. mooy bàyyi mbili gi. tey sa kër bu ñuy xeex ba Seydaana jaay la nga naan sama yoon xale dañoo ree ba moo am fa yaay responsabilité bi boo rey boo rey da ngay wuyu. est-ce que comprendre nga ñi dee Sonko lañ wax moo leen rey de. déedéet ñi dee Sonko reyu leen ndax Sonko demul ci marché ba te Sonko bañ koy yóbbu di ko tëj ji newul sur le terrain su oto la nekk ñoo ci mbedd ma la ñu rey kan moo leen rey ci mbedd ma la ñu reyantee. moom de bii passé julli ci àjjuma sax dañ na ko doog. ku julliwul àjjuma mënoo yóbbu ay nit bañ lay rey nit ñi ñoo am seen ngëm-ngëmu bopp sonn ci xiif geeg mar gi balaa xanaa xamoo tubaab bi.
politique am ba léegi mooy dox Sénégal lenn am na lu bëgg a ñëw mais mënuñu koo jaaree ci wax ko ci ku regg mu dégg konaa mi bu reggee loo ko wax du la faale waaye boo ko xiifloo ba mu loot loo bëgg a proposé ci loi naka tonu ceeb yaa ngi poor mën a waaw na ñëw. ñoom kon looloo tax ñuy seeral dañuy xool ñu ñal dund seerul. pour nangu yomb ci ñun. lekk seer dugub kañ lañ ko doon bay Ukraine ba léegi loo wax ñu ne guerre bee tax dugub ji ñuy bay fii léegi day dem ba Ukraine bu mën a ñëwaat pour mën a seer ñu mën koo seeral rek. kon Poutine daa déggul olof rek mais sinon dinañu topp kenn ko gën a jaaxle bu déggoon olof xam ne ñi ay tappal lañ nekk. maam léegi lépp nee nañ daal Poutine a tax mu yokk. tàngal yow kii nga xam meew bi nga xam ne def sasa te am bind bu bula bi yoo xam nga ko te tàmbali L. waaw moom laay naan lan la def. nee nañ 125 lay jar. mais guerre bi la nee nañ. jugewul foofu. kon Poutine daa déggul olof mais bu déggoon olof dina porter plainte waa Sénégal. luy jóge Guinée Bissau sax yóbbu nañ ko Ukraine pour mën koo seere indiwaat ko ndax naan guerre ka tappalee guerre gi. réew mi toll ni Sénégal. Yoff ñu tëdd fa. Tiwaawan ñu tëdd fa. Kaolack ñu tëdd fa. Touba ñu tëdd fa. ñenn suuf soosu mënuñ see am bele loolu mënut a nekk. dama gis ko bàyyi bele ba tàll ko nii war nañoo yelwaane bele ba fële kooku kay bu la proposé leneen lu dul lii nar a reyal sa waa dëkk ma jox la bele nga nangu ko. nañuy bay di dundee. nañ jël secteur bi nga xam ne mooy wàllum agriculture. éducation bi ñu changé modification changé ko maanaam def langue bi ñuy langue. suñu langue bi ñuy waxtaanee comme ni ñuy waxtaan automatiquement mu gaaw tey su ma bëggoon wax ci français daf may jël beneen temps. te boo waree wax la ne la ma reetaan. su ma waxee la wala la ñu ne fa di tardé. ab langue bu jàmm boo xam soo yoon na ci moom moo ko boo ci juumee lu ñu ci ree. man langue ba moom bu ma ci juumee boobu nga ma war a ree man. Abdou Ndiaye kii mooy tabax jikko yi boo yoroon réew mi bokk. waaw maanaam sa programme li gën a primordial. mooy jikko yi njëkk a tabax mooy tabax jikko yi. parce que comme kii li mu wax dafa am solo gis nga jikko yi boo ko tabaxee. sànnante bi dana ñàkk de. mais seule la lutte libère de. mooy lan ci mooy xeex rek mooy maye. waaw loolu dëgg la mais jikko yi xeex la. kon defar jikko yi xeex la sànnante xeer bokkul ci jikko bu rafet. déedéet ba tey waxuma lool de. ay ca bokk waaye maanaam bu fekkoon ni jikko yi rafet na. ka nekk ci bopp réew mi jikkoom rafet. ka sooke sànnante. waaw te kooku jikkoom rafet. kon du ko sooke ba sànnante di am. kon sànnante bi dafa am ñu ko sooke. daa am ñu ko sooke. kon ñi tax ñi fi bàyyi sànnante ñi fi bàyyi sooke bi di wax ñiy sànnante. waaw loolu du ak naa fekk tuuti nga yaakaar nga hypocrisie li tubaab naan hypocrisie. ba pare dafay dem tamit ci kumba mu am ndey kumba mu amul ndey. wala tamit da ngay dem ci ni sama gafaka fee lay feesee fii sama gafaka du fa amee dara danga maa laaj sama déggin parce que ki nga xamante ni moom moo nekk njiitu réew mi man bu dee maa nekk njiitu réew mi yow Kona samay jikko baaxul sama yoon nekkul ci lu alquran wax. lu ma wax bu ëllëgee ma weddi ko nekkul ci lu arrangé peuple bi. lu ma wax bu ëllëgee ma weddi ko. mu deñ te ma wax ne la loolu rek ci gàkk-gàkk jikko ju bon la mais bu ma amul loolu bu ma ko deful ba pare classe mbay logique mii bëgg a defar réew mi mais faaw mu jàmmaarloog man parce que buy wax ak man logique ak jikko ju rafet du ma gis loola man la may gis mooy ay xeer. te jamono jooju yow yaa yor police bi yor gendarmerie bi yor lépp te moom amul benn pouvoir lu dul wàcc ci terrain bi. léegi moom nag su wàccee ci terrain bi ñu ne moom nitu fitna la waaye yaakaaroon ni wàcc ci terrain bi lu ko gën a maanaam kenn bëggul di ko wàcc damaa yaakaar ni dafa am lu xew. est-ce que duñu xool lan moo xew balaa ñuy wax ñuy wàcc. li xew moo tax ma daan ni la su ma ko yoroon man jikko yi lay jëkk a tabax. léegi tabaxal jikko yi. nu may tabaxee jikko yi mooy ñun ci réewum 95% musulman la nekk. ci ni ñu koy waxee est-ce que loolu dëgg la. ma ñëw rek. mais man loolu fi mu toll nii ñun loolu lan mën a jàpp donte nag boo xoolee ci côté pratiquement parce que dama dégg sëñ Ahmadou Rafahi mu ne loolu moom saxalu ko ndax boobu ba tey jullit yaa ngi yokku te ñee ñoom benn jabar la ñuy am te ñoo ngi dee mu 95 war na koo dépassé te moom nee na moom xàmmee ba tey 95 lay dee te ñoom moom ku ne xam na ne duñ def polygamie te ñun it dañuy polygamie te ñun ñu ngi judd ñoom ñu ngi dee ñoom ñoo ngi dee te ñun ñoo leen ëpp lu ñuy judd kon Babacar est-ce que yaakaaroon ni 95 yi ëpp na ko waaw waxam jooju sëñ Ahmadou Rafahi loolu comme xaaral mu tontu comme loolu Ahmad Rafahi Mbacke wax macha allah waaye man personnellement man fi mu toll nii man li ma mën a jàpp mooy li nit ñi di wax loolu laa mën a jàpp ndax tey bu ma fi bëggoon a jëlee loolu boo ma laajee lu ma fi teg lu may wax mënuma ko xaw ma ko kon nekkul ne dama ànd ak ñoom ci loolu ñu wax mais loolu laa mën a wax ku ci xuloog yow tooñ la demal mi ngi noonu moo tax comme neenan bañ nga ko sax ba bi may wax damaa jiital ci neenan 95% musulman la kon am nan sens pour tabax jikko yi 95% musulman te musulman boobu ñuy wax mu nga xamante ni mooy diine l'islam jàngalewul dara lu dul ay jikko yu jàkk jàngalewul dara ay jikko yu baax l'islam mi ngi lay tere xeex ci lu dul dëgg l'islam tere na la jël alalu jàmbur l'islam tere na la jaay sa bopp l'islam tere na la njaalo l'islam tere na la góor jigéen
l'islam tere na la lekk alalu mbooloo. voilà tere na la lekk alalu mbooloo tere na la lekk riba tere na la néewalaata doole. waa léegi bu ñu delloo ci l'islam boobu noonu est-ce que danañ mës a àgg ci xeex. kon nag man li ma jàpp ni mooy jëkk nekk sama priorité man mooy man nu may def ba tabax jikko yi donte nag loolu nag ay stratégie la maanaam. dafay am nu muy doxee booy tabax jikko yi foo koy jaare mooy ñu delluwaat ca la nga xamante ni falan tabaxawoon jikko yi mag ña nga xamante ni ñoo raw ba faw tàmbale ko ci ashaabul kiram saxaaba yi te mooy ci daara ba tey sun magi tey koo dégg tey daara ci logique fa mu ñëwoon rek. dama faa ñëwaat. moo tax da ngeen a tase. moo tax lu baax rek a baax. tase ngeen. moo tax logique sa logique bokku leen fu ngeen jógee de. te logique am bi juumu ci. yéen a ngi doog a gisee waaye tase ngeen. macha allah lii mooy lu baax. lii mooy lu baax. lii mooy lu baax doxal. jërëjëf maanaam pour kon faw ñu gën a tabaxaat daara yi lan mooy tabaxaat daara yi tumuranke gi daara nekkee kon mën na ñàkk tumuranke bi. daara 95% de musulmans daara di tumuranke. daara di tumuranke nga xamante ni sax yow tey boo nekkee nitu daara wala nitu ndonga daara andaysaan bëtu andaysaan la lay xoolee da ngaa war a tilim da ngaa war a taq da nga war a tumuranke. kii nga xamante ni nekkul ki nga xamante ni nekkul ci lu dul yëfi adduna bi. nga xamante ni mooy tubaab moom moo war a set moom moo war a ligsi moom moo war a nite. waaw jamono mais loolu mooy lan. mais nag jamono jooju doguma la mais oustaz yi ak kilifa diine yi ak ñi ngànk li nga xam ne mooy daara yi mais chaque jour ñu ngi gërëm nguur gi di gërëm président kon est-ce que yéen ñu nekk ñu dañoo doojek mais ñoom ñu yor diine ji ñu leen woowee kilifa diine ñi ñu leen di woowee nitu daara barki dem rek gis nañ benn oustaz bu taxaw di gërëm Macky Sall ba jaral ko muy toogloo nit ñi ci ci gaz léegi nga yaakaar ni kon nitu diine yi est-ce que nan la demee noonu parce que nee nga daara dañ ko seetaan léegi loolu ñi fi toogal diine di gërëm nguur gi seetaan daara léegi ñoom lu mu demee. maa ngi ñëw xam nga ay yoon la accès gu ma foofu nga wax fi ma toll nii mooy nu may def ba defar jikko yi ba pare ba defar daara yi su ma paree dinaa jublu nag naka laa war a jëflanteeg ñenn ci kilifa yi nga xamante ne bu daara sooxee ñoom ñoo koy gën a sooxal yaa ngi dégg ñoom ñooy gën a xeex daara ba pare di wane ni ñoom ay nitu daara lan est-ce que dégg nga fi ma waxee mais loolu dinaa ci ñëw. yoon wi nga xamante ni moom laa kii muy li nekk li war a jëkk nekk wala boog li ma jàpp ni mooy première priorité yaa ngi dégg mooy tabaxaat daara yi maanaam yow konaa xam nga ni tumuranke bi nekk ci daara yi man lu ma ci wax ku ci nekk mën na ko jël téere takk du deñ ndax ci daara laa yaroo lu ma xam ginnaaw yàlla daara la dund naa ci daara 9 ans juróom-ñeenti at dund naa ko ci daara kon xam nga lu ma la wax ci daara jàppal dama koo dund du lu ma nettali du lu ma dégg waaye daara yi dañ leen a seetaan fii fan nga gis sëriñu daara boo xamante ne dañ naan kii état moo ko jël en charge moom mooy jéem a xool ni muy def ay moyens boppam ba jéem a dem. mais am na oustaz bu ne Macky Sall moo ko financé mu tabax daara. moo tax côté boobu maa ngi ciy ñëw maa ngi ñëw xam nga kooku dafa wax ni Macky Sall moo ko financé mu tabax daara mais ñun ba tey gisaguñ daara ju taxaw kon nan wax ci daara yi taxaw ba pare yaa ngi dégg daara yi taxaw. kan nga ci gis ku ni la état moomu financé wala kan nga ci gis tey ñu ni daara yi kat tey ni leen état taxawa nangam seen ak Oustaz Alioune Sall gis dégg naa ko ba tàyyi mu gërëm Marième Faye Sall de servir le Sénégal ndax day indi ay dundu daaraam. macha allah loolu ba tey am na solo mais moom bi mu nekkee caisse sociale et environnementale la woon de mais bi mu demee ci marche ànd sàmm jikko yi lañ ko fa dàq. RTS sax mënatu faa wax. kon léegi kon fekk si waat nga ma ci li ma wax maanaam boo ko tënkee ba tënk daal boo ko tënkee ci gàttal ba tënk mooy daara yi état nekkalu leen fi fa laa bëgg a waxee. léegi nitu daara yi. nitu daara yi. waaw dafa nànk rek nitu daara yi ban taxawaay la ñu war a. teg maa bañ a dagg foofu ma ñëw ba pare dinaa ñëw ci nitu daara yi li nga bëgg. dinaa ci ñëw parce que man li ma bàyyi fii mooy dëgg te misbaaxu diin lan wax dafay niit yoonu dëgg wi. amu ci kenn koo xamante ni dinaa làqatu sa garaaw sa ginnaaw garaaw mbubb damay bañ courant coupé wala sa torche bi batterie yi jeex dama bëgg nga wax ma ban taxawaay ci tënk ban taxawaay la nitu daara yi war a taxaw pour wàccuwaay bi ñu war a am ci société bi ñu am ko. xam nga macha allah nitu daara yi bari na ci ñoo xamante ni macha allah ay jàmbaar lan dafa fekk nag ñun ñoo leen xamul waaye bari na ñoo xamante ni ñi ngi beru seen ruq yaa ngi dégg te xaaruñu fa ndimbalu kenn te ña ngay doxee ak seen ngor ak seen sutur luñ am bokk ko seen i taalibe di jàng. mais loolu est-ce que du erreur est-ce que waruñu booloo nekk benn parce que état. mbooloo la ragal. état. ñu am crédibilité ñu am lu ñuy tekk ci société bi la ragal. est-ce que jotul nitu daara yi. ak daara li mu defar yépp ñu mànkoo nekk benn. pour lii seen àq ci société bi ñu jot ko. loolu ba mu jotee yàgg na mais est-ce que booloo ba yomb na xam nga ñëpp bokkuñu yem
dama ni la ci sëriñu daara yi am na ci ñoo xamante ni ñi ngi beru seen ruq di def lu leen war a def mais am na ci ñoo xamante ni nekkuñu ci loolu mais ña nekkul ca loola ak ña nekk ca dëgg ki nekk ci dëgg ak tey mbubboo sëriñu daara pour mu leer ñoom ñaar est-ce que dana yomb ñu def coalition loolay tax booloo bi jafe yaa ngi dégg donte booloo bi nag mooy yoon mooy li war a am ndax waa taasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu mooy leen ci buumu yàlla bi ngeen jàpp ko doon benn te bañ a tàqarli ko julli tàqarli ko jigu ko fu mu tàqarli ko rek am defet waaye fu mu booloo donte ñetti nit la wala ñaar lan yàlla mooy ki leen dooleel. jërëjëf sëñ Babacar Gueye Misbahoudine ci leeral yi macha allah léegi nag ba tey yéen a ngi ci seen C'est le bon TV ci kàddu askan wi émission kàddu askan wi la voix du peuple ñu nekk nag ci dernière fin temps bi. ñëw rek la ci comme actualité lañ nekkoon. naka nga gisee wàllu politique bi parce que léegi Babacar xaw na ko junj mu ne fitna yi ñuy dugal ci bopp nit ñi nga xam ne ñu ne ñooy génn ci mbedd mi di def seen droit. est-ce que ñoom duñ leen tuddee ñi ñu fitnaal au lieu ñu leen di tuddee nitu fitna. waaw xam nga dafay baax tamit ñu xàmmee ki ñu teg fitna ak kiy tegaate fitna. loolu la ñuy xam loolu lañ war a xàmmee jëkk mais loolu boo ko xàmmeewul pour nga jaxase carte gi dafay yomb ndax ki nga xamante ni mi ngi jël xeeram kooku da nga war a comprendre ni ci yuuxu la nekk mooy teg nañ ko fitna ba mënatu koo supporter muy génn di yuuxu parce que manifestation ci gàttal noonu doo nga ko loolu la mooy am nga loola naqari sa droit la nga annoncé loolu nga wax ni mu yow kat lii moo la naqari àndoo ci loolu droit bépp citoyen la ñoom nag ci seeni droit la nekk léegi nag kon nag lan mooy fitna bi bu fekkoon ni manifestation ñi ngi koy def ci nam ware citoyen bi ci droit am la nekk mi ngi def manifester mais lan moo nekk droit état bu boobaa mooy mu jox la lu la sécurité accompagner la ba manifestation bi àgg pourtant buñ ko defee woon noonu fitna mën na bañ a yow le 8 bi ñu ko defee noonu ñëpp a ñibbi ci jàmm. ah waaw la preuve. kon léegi naafeq yi wala ñi nga xam dañoo hypocrite ñi naan ñiy manifester dañoo dañu fitna lañ mais ñoom seen tontu mooy manifestation le 8 bi. mais dañoo manifester mbuus sax bàyyiwuñ ko place de l'Obélisque dañ ko setelaat ba mu set wet dellu ñibbi. parce que booba nangul nan citoyen yi ni ñoom ñi ngi def seen droit fekk ñi ngi nangu ni rek citoyen bi ci droit am la nekk yow yaa war a def sa droit. kon fipp bi daa am lu ko jur. daa am lu ko jur. fépp bi dañ laa dóor ba pare ne la doo fi jooyee. ne la doo fi jooyee te loolu nag dafay xaw a doy waar nag ki ngay dóor bis bu nekk nag ni ko doo fi jooyee nag muy nopp bu yàggee day sës de. léegi kon méthode bi Sonko def nii yaakaaroon ni kon dafa ragal parce que nee na léegi comme gars yi dañuy dóoree est-ce que Macky Sall du yëkkati fëgg dënnam nee ñam nañ ëpp baax na ci laax bu tàng parce que nee na léegi bu kenn génnati léegi nañ toog seen kër yi déglu rek jël ay kubéeru cin di ko tàpp. waaw foofu nag 20h ba 21h est-ce que loolu jàppoo ni ñu ngi may ay points Macky Sall yow jàppoo loolu. foofu nag dinaa beneen bi ci topp est-ce que tamit du jur àq ndax guddi nit ñi tëdd wala am na ñoo xam ne ñu feebar ci koñ ngay tàpp ngay def bruit est-ce que loolu ci diine dina nekk lu loolu nag moo tax ma bëgg wax nag ni côté boobu moom ànduma ci ak Ousmane Sonko sama gis-gisu bopp la nag ku ci xuloog yow tooñ la sama gis-gis la li tax ànduma ci ak Ousmane Sonko parce que wax nga ko mooy loolu yaa ngi may ndam pouvoir bi yaa ngi koy wax ni yow mi xookotal nga ñu jël nga sunu fit ba léegi ñemetuñoo taxaw ci mbedd mi wax lu ñu naqari ba ñeme wuñoo taxaw ci place de l'Obélisque léegi dañuy taxawaayu jigéen di saraxool léegi waaw donte nag xëy na nag moom mi joxe loolu xëy na sax jubluwu ci loolu waaye nag na xam ne nag bu ko defee loolu lay nuru te loolu lañ koy mën a àttee boobu benn la ñaareel bi mën nañ na ñaw ëpp baax na ci laax bu tàng waaw chaque jour mu ne mbedd mi tey mu ne ci kër yi dañ tàpp ku bëri ci nii su boobaa sax kon yow kala dàq ca mbedd ma dana ne man am naa ndam parce que maa leen dàq ca mbedd ma ba léegi xoolal la ñuy mujjee ca ku bëri ci nii lañ mujjee ca la ñu mujjee kon nag ñoo doon wax ne ay góor leen ay gërëyee leen dàq naa leen tey. bañ mujjee ku beeru cin. mi ngi noonu. loolu ak Kastelor est-ce que Ousmane Sonko juumul. waaw man nag dama jàpp ni nag loolu erreur la ci moom njumte la parce que jàpp naa ni loolu ba mu koy def moom du question daw wala làqatu ci ginnaaw wala may ko ndam moo tax mu di ko def. mais est-ce que bëggul aar ndaw yi nga xam ne rek heure bu génnee ñu ngi faatu Mbaye logique joxal ma Mbaye ma laaj ko loolu Mbaye est-ce que jàppoo ni moom it doo ko comprendre ne est-ce que tamit yërëmul ndaw yi nga xam ne heure bu jugee ñu jug te bu jugee ñu téere leen ay balu fetal. waaw xam nga bu fekkee dafa woote ay nit ñi dem fa lépp dañ gisoon ku dee dañaan Ousmane Sonko moo la rey te pourtant yorul fitel yorul lasper yorul dara. xeer la yor te ñu si bëri ku leen rey bal moo leen rey. waaw mais bu dee moo leen rey sax police na ko dem jëli ci. parce que fii kenn ne waru fee nekk di reyee te kenn du mais loolu li lay won ni naa fekk moo ci dugg moo reyee te kenn du ko jëli te police a ngi fi gendarme a ngi fi te kuy rey lay woon. te amul arme
te ay bala leen rey ñii lacrymogène. te ñiy wax ni Ousmane Sonko mooy rey doomu jàmbur yi. Ousmane Sonko nan lay tourné di rey ñoo xam ñoo ànd ak ñoom pour xeex la pour mu jot. waaw déet sax mais bu leen reyee. ak yelefam te war a rey ñi. waaw mais bu leen reyee. mais moom xanaa moom nit ñi nan lay jàppee ay nit di leen rey ba pare ñu bàyyi ko mu tëdd këram. te président sañu ko opposition jàpp nit ñi di rey te ay bal la leen di jam président tëdd fii pale mais kooku président loolu moo xamal liggéeyam kii reyee fii da lay xamal ni saa bu nit ñi jugee ànd ak moom ngir ñu xeexal seen àq ak seen yelleef ñu rey si ay nit moom lañ koy tiiñ léegi dañ koy tiiñal comme dañ naan Ousmane Sonko ku dem ci xeexee ba ñu rey la ndax ay doomam duñ ca dem léegi nag boo toog sa buntu kër taaj say bool yuuxoo bu ñu rey sa biir kër kooku moom Ousmane Sonko woowu la. mais xale yi seen papa génnul te Ousmane Sonko papa ay jàmbur la te mu ngi génn. waaw loolu la ñu naan xale yi Ousmane Sonko ay doomam génnul mais ñoom seen papa génnul. waaw keroog tamit am na waxaat nañ ne Ousmane Sonko la moo tax mu ne nañ bàyyi doomam jàngi te ay doomu jàmm bi waroon a jàngi dem di xeexi ji bataille psychologique dafa am solo ci politique droit la xale bi jàngi moment boobu policier bi amul sañ-sañ téye xale bi na ko doo jàngi ndax jour boo xam jour bi ñuy war a jàngi la il faut doomam génn ñu xool loolu lañ ci war a def parce que moment bu ñu xam arrêté nañ doom na du jàngi ñu yàq ñu violé nañ instant bi maanaam lu ak ay yelleef bi nga xam moom la xale bi am. léegi yow kubéeru ci nii da nga cee d'accord ak klaxon yi. waaw xam la moo tax. méthode boobu. Ousmane ki jël na Abdoulaye Wade jël na seeni vélo xam nga pour ku yor borom yat du xeex ak borom fital. Souleymane Faye. jéego moo wax loolu yaa may dégg mais Abdoulaye nee jël leen seeni vélo ku toll fi di tiire balaa ngaa ñëw di ko caw seeni vélo mu tiire la mais xalaatam la joxe woon. ki nekk président tey nañ délogé ji Abdoulaye Wade Palais du nekk ci kanam. te buñ daal la ko xale yi la doon jiital. te ma ne dara mënut a am balaa ngaa liggéey da ngay yàq. seule la lutte libère. seule la lutte libère. nit nag mënut a xeex moom 2011 am na bakkan yu daanu woon mu doog a falu sax moom. ay bakkan yoo daanu mu falu. faaw ay bakkan daanu nit door a falu. mais lu tax loolu mais nag Afrique war nañ fa jëlee loolu de. waaw xam na moo war a loolu. manigance bi nekk ci ginnaaw ñooñu mënoo leen a jot. ñi manigance ci population bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ dégg nguur gi dañoo nekk derrière nit ki mënut a gagné dara te jaxasewuñu nga wax ci tubaab dañuy diviser pour mën a gagné. diviser pour mieux régner, isoler pour écraser. dañuy ñëw ci dëkk bi nga xam ne tey am na ressource ñu xool ci gën a sensible ñu jaareef pour taal dëkk bi ngir mën a dugg fa àpp ñoom dañuy gisoo Mali dumb yàlla ngay xoom dafa découvrir li français di gisee foofu dañuy ñëw dugg ci biir dëkk bi no waa noor bi nangam kër xaw ma manigance leen jaxase leen te ñoom noor bi arme bi ñuy yor pouvoir bi nga xam waa pouvoir sax amuñu arme originale yooyu fa lañ koy jëlee. kon léegi yow xaaral pareeguma. bu ñu xeexee waa noor bi ba dàqale ba am fu ñu yegg français dañaan noonu ñun fii ñoo fi nekk ñu ñooy jàmmaar la ñoom dañ leen limité. parce que loolu lañ mën a def ngir mën a dugg Mali di jël seen pétrole bi jël seen or bi balaa ñoo xam qu'est-ce qui se passe parce que fii ay bal di tàkk te tal nga leneen lu dul naan yaa ngi jël ju or ak kuy jël or fu mu koy jaarale. ki nga xam mën naa jël or bi ñu escorté ko te mu jàll te bal du ko laal koo koy ñëw te nit ku ñuul gi mooy jël pétrole bi jël or bi yóbbu ko jox ko nit ku weex fi mu toog lay toog fi ma toog nii di toog émission bi moom noonu lay toogee bureau di enquête ci or di enquête ci pétrole nit ñey dee fële loolu tubaab bi moo koy def ci ñun suñu dëkk dañuy jaxase yaa may dégg mais nit ki am nga droit xeex li nga xam ne yaa ko moom. kon léegi yow d'accord da nga d'accord ni kubéeru ci ni solution la. xeex moom matte lépp nga jëng si. tous les moyens sont bons pour atteindre son objectif. man xam naa bu jógee ci kubéer ci mën na sa dëkk di tàppe. dina laaj benn jour ñi wàcc sur le terrain am na benn émission bu ñu fi njëkkoon def ma ne ko Macky Sall na la leer ni jàppal ni Sénégal ragaluñ ja dañoo amul sa jot maanaam dañu wuti ci dépense ku mel ni man tey damay xëy liggéey ut sama dépense pour jox samay njaboot mais nekku dama laa ragal ndax mënu ma ne di la fay di la ragal nan ngay fay sa mbindaan di ko ragal. jërëjëf léegi man damay ñëw wax ko ni na bàyyi xel ni bu làmb mu nooy nga jàpp ni foofu fépp foo làmb mu nooy yaa gañe déedéet instant yi ndaw yi nii li ñuy wax jigéen ndabal guddi la mën ngaa daj yàpp mën ngaa daj kaani ndaw yi côté boobu lañ taxawee. fii ba 2024 la ngay nas ak loolu li ngay nocc lépp mu ngi ci bopp ndaw yi muy li ñu wax ak lu ñu waxul 14 morts moo en plus 3 mu nekk 17 morts 100 personnes dina tëdd ci tali bi ndax li nga xam ne moom nga bëgg a appliquer bu koo teg lii ñu duñ ci nangu duñ ko nangu luñ ko kenn nangu luñ ko tubaab bi nangu luñ ko kenn di ko nangu ko xam si mbokk lu nekk sénégalais nekk juddoo bi yàlla ci réew troisième mandat dañ koy aaye ci réew mi troisième candidature donc maanaam troisième mandat sax moom kuy bokk lañ koy wax mais troisième candidature bi xam ne yaa ngi koy ma kii parce que majorité bi da koo bëgg a gagner ensemble ngir modifier loi bi
pour mu nekk ñu ne far fausse candidat la war doon loolu dañ koy xeex te kon na nga la leer ni balaa ngaa dugg pale di nga jaar si kaw nit ñi. jërëjëf Mbaye. te nag ñu may wax si ñi nga xam ñoo yor suñu sécurité. jërëjëf Mbaye. nañu bàyyi ba ay 5 personnes dee ñu door réactionné benn nit bu ci dee nañ ko fekk pale jëlee ko fa. parce que benn nit bu dee benn nit kooku moo gën fukki junni yoon kenn nit koo xam moo war a boobu gouvernement di rey ay 14 personnes. jërëjëf Mbaye. waaw jërëjëf kon Mbaye def naa loolu leer na nu ngi ci njeextalu émission bi ñu bàyyi leen ngeen tàggoo ci ñu yëkkati jotaay bi. balaa loolu. Ababacar. nga baal ma xam naa dinaa xaw a jëlaat sa temps tuuti nga baal ma ci li ma doon leeral ba tey li tax ma ni ànduma ak Ousmane Sonko ci côté boobu. donc xam naa ni passé nga foofu mais dama koy leeral. pour nga soog a tàggoo waaw leeral ko nga ñuy seetaan daal mën a bàyyi xel. li tax ma ni ànduma ci comme collection boobu ñuy wax 20 heures ak tëgg bi ndax loolu bu amee àq dëkkandoo mën na yomb mën na ñëw. mën nga gis koo xamante ni boppam day metti wala bañam di metti ba jéggi dayoo bruit boobu noonu mën na ko déranger loolu bokk na ci li tax ma ni côté boobu ànduma ci ak Ousmane Sonko. doon da xëy na ci côté diine daal yow diine da ko dàq daal. ci côté diine ak ci côté sunu nekkin ñun doomu aadama yi. parce que tey même ki nga dëkkal tamit moo mën na nekk chrétien mën na nekk leneen tamit daanaka ëpp ko droit ci réew mi sénégalais la comme yow moom tamit même bu àtte woowul ci diine islamique mais métti woowu noonu bu dee mi ngi koy am 10 minutes yooyu noonu jërul nga koy xeeb. te am na ñoo xam ne bu fekkee mi ngi ànd bruit mën na koo rey baaxul. te am na ñoo xam ne bëgguñu bruit sax. te am na ñoo xam ne bëgguñu bruit. il faut appeler la police. mi ngi noonu loolu nag bokkoon na nag ci lu tax man yi ànduma ak Ousmane Sonko ci côté boobu loolu nag sama gis-gis la mën na nekk ma juum mais sama gis-gis non fii kay réew mi moom képp ku fi wax dina am ñu ci ànd ak ñu ci mën na loolu mooy liberté. macha allah bu fekkee li may tàggatoo nag. maa ngi nuyu ñëpp di kontaane ñëpp di nuyu sama waa dëkk Màkke Ndiaye di wax ni kontaan nañ ci yéen kontaan nañ ci ñëpp ndax toujours jeunesse wu Màkke Ndiaye ñi ngi dox ci liy jëmale Màkke Ndiaye kanam. Màkke Ndiaye fu mu ne. mi ngi nekk ci département Kébémer. ci région Louga bi. waaye konaa dañoo nekk ay jeunes yoo xamante ni yu jàppoo lan soppante bëggante toujours ñi ngi xool li ñuy def di organiser ay natt yoo xamante ni ci dëkk ba la jëmaat kenn du teggi vraiment loolu nit bu defee lu baax da nga ko ciy encouragé maa ngi ciy encouragé waa Màkke Ndiaye yëpp. kon wax nga ñu abonné ñoom ñëpp ci C'est le bon TV. waaw di wax ne nag seen bu màgg bii nag dee leen ci abonné. tey tamit di leen wax ni dee leen abonné ci Misbahoudine TV. ndax Misbah wala boog ahlu Misbahoudine ak C'est le bon moom neexoo nan li leen tax a jug rek du dara lu dul defar société bi waaye niital nit ñi dëgg macha allah kon ñi ngi jox dig daje ñëpp ginnaaw ba ni nuyoo sunu papa Alxaaji Modou Guèye sunu yaay Adja Maguette Bey du ma ni sax sama tante sama yaay tamit Adja Ndey Mbuub ñu gën ko xam ci Ndey lay. macha allah di ku baax ci man ak sunu tante Awa Ndiaye ak ñëpp. jullit yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Babacar tàggatool Mbaye Logique. waaw comme dañ ko tàmbali defee rek maanaam dañuy gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu doon seetaan. wax ne nag lépp luñ fi wax rek. bëgg lu baax moo ñu ko tax a def. nit nag matul. yàlla moo ñu bind si matadi. moo tax lu manqué rek la ñuy def ñiy jéggalu bu baax li nga xam ne wax nañ ko fii te am na koo xam mu ngi toog di ñu seetaan mu metti ko. jubluwuñ ci ngir réew mi rek. ndax bu doon suñu intérêt yi bopp duñ tëj ci ni place ñëw ba fii dinañ wax li nga xam moo xew. lépp rek bëgg mu baax moo lañu def. di nuyu mbokkum réew mi Kona sama doomu ndey. di nuyu Khalifa Ababacar. di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñoo jàpp ci liggéey bi. tey ba mu yem ndax bu liggéey bu ñu demee ñëpp li ñu gis am na ñu nekk ci ginnaaw. Wan Elis. waaw Wan Elis ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. di ko wax ni liggéey bi noonu la di ko encouragé. di ko wax ni yoonu ndaw du gaaw dañ koy faral di wax dafa mel ne. waaye yàlla baax na. ñuy góorgóorlu bu baax di sant waa APIX. dëkk bi nga xam moom laa dëkk. xam ñëpp ko bëggoon bokk bëgg. dëkk bu sell bi. ndax keroog bi ñu ñëwee indi fi ñi nga xamante ne ay takki der lañ keroog dëkk bi ñëpp a génn. jërëjëf Mbaye. xamal leen ni carrément ñun suñu dëkkee du ko yàq ci noonu. ñu jàppoo bi nga xam ne moom lañ jàppoo di ko liggéey ci dëkk bi yàlla nañ ci yàlla defal jàmm dafa ñu taw fee. li nga xam bëgg nañ ko nag ba mu dugg ci nopp nit ñi. yàlla na yàlla def wéral wax ji. amiin wéral nopp yoo koy dégg. bañ mën koo dégg ngeen mën koo jëriñ. jërëjëf Mbaye. Mbaye Logique moo la doon nuyu di nuyu waa jàmm gën ndax dama jàmm gën laa bàyyi ko. ku ci xuloog yow tooñ la. jàmm gën laa bàyyi ko war maa def dara nuyu ma leen. jërëjëf Mbaye. nii laa toll sa ñëw APIX. jërëjëf Mbaye. maa dox xool néeg bu ma neex ma jël ko. jërëjëf kon kooku xàmme na. xàmmee nga. fa ma xàmmee nag ñooñu laay sant leen gërëm. jërëjëf di nuyu bu baax. jërëjëf Fatou Diané neex café. jërëjëf. xam ne bu ma ñëwee këram laay ne. ak jëwrin. di nuyu jëwrin Ibrahima Ndiaye. yow sax say goro jàmm gën lañ dëkk. goro man sama lépp jàmm gën la fa laa jàngee métier. ñoo la may soxna.
ki ma jàngal métier yi jox ma diplôme. ñaan déet mu joxaat ma beneen diplôme bu gën a mag mooy soxna. waaw moom wàccoon na ak yow. daanaka kooku waay mënul kooku. ñaari diplôme aw ma fayam. ñaari diplôme la jox. ñaari diplôme. yàlla miy fay yàlla na ko yàlla fay. amiin Omar Diané kenn mënu ko di nuyu Omar Diané bu baax a baax di ko sant bu baax tax tey jii su ma toogee fii mel nee ñi moom la. Diané yi ca jàmm gën. di nuyu bu baax waa kër ga ñëpp. ñu abonné sa la waaw di nuyu waa Daara Rahman ñoom Jaaraka nag ñoom Maam Fatou ñoom Khady Goudia beeg. jërëjëf waaw ku lim doo matal doo juum da nga dul matal. jërëjëf Mbaye. waaw ñu ngi sant bu baax a baax. jërëjëf Mbaye sant na ñëpp Ababacar Gueye Misbahoudine sant na ñëpp lem neex na mais kenn du ko diwoo te ku naan butéel bi jaaxaan da ngay mos jox sa morom mu mos te c'est le bon leen nuy ñëpp la leen nuy ñëpp lu ne ku ne nga ca émission bi la voix du peuple kaddu askan bi ñu dalaloon Mbaye Logique ak ki nga xam ne mooy Babacar Gueye Misbahoudine ñu doon waxtaanee jikko yi ak actualité je pense que liñ fi sotti yëpp dina tàppi ci noppi garmi ñu déggee ko ak xel bañ ko dégloo xol xam ni waxtaan wi lépp lu ko jur muy njariñ ñu leen di jox daje beneen épisode beneen waxtaan ci fan yu néew asalaamualeykum wa rahmatullah di gërëm Wan Ellis le grand cadreur le grand monteur de C'est le bon TV